salaamaaleykum rahmatulah waa Sénégal ñu naa ñëpp ku nekk turam ak santam di leen ñaanal jàmm ak salaam gudd fan ak wér dem ak tey siir ñu nuyu waa diaspora bi nuyu ñëpp. tey nag dañoo jot benn xibaar sànq si suñu sœur bi nga xam ne maanaam moo tudd Yaayi Fatima sànq bi ñuy déggante mu ne dafa am ko woo benn xale bu jigéen ba ko woo ne ko dañ la convoqué suba à midi cybercriminalité. ma ne ko ndax identifié wu na wax na la mooy kan si ban département lañ la convoqué kan moo la convoqué est-ce que waa cybercriminalité si boppam le commissaire moo la convoqué wala ban département moo la convoqué wala ban nit moo la convoqué parce que am nga droit laajte loolu kan moo ma convoqué moom loolu yëpp amut. ma ne ko nit ki la convoqué la jox nga ko jox la turam moom loolu amul daf ma woo rek ma ne ko Yaay Fatima xam nga intellectuel fi ñu koy xamee mooy ku posé wu du question da nga jàng am ay diplôme rek intellectuel laa déedéet laaj ko nu mu tudd d'abord yow léegi kan ma la convoqué booy dem convocation booy wuy convocation fan ngay wuy da ngay dem rek cybercriminalité suba rek ngeen dañ maa convoqué maa ngi nii kan ma la convoqué si ban département ma la convoqué parce que doo n'importe qui si réew mi doo n'importe qui am nga kër xam nañ fi nga dëkk même bu doon tey ñoom xamuñ fi nga dëkk ñun ñi nga xam ne maa ñoo nekk ak yow ak ñeneen ak ñeneen ak sénégalais fii kuñ fi laaj kër Yaay Fatima bu fekkee ne loo xam ne maanaam ci dëgg la wala lu leer ñu la kër Yaay Fatima mu ngi ne mais ni ki ne boo koy convoqué da nga koy indi convocation tubaab këyit la xam këyit nii convocation këyit la xam tubaab lii la xam ma ne ko nag na la indil convocation pour nga mën a wuyu ji su la indil convocation bul wuyu ji convocation ngeen di indil nit pour mu doon wuy ji il faut nag ñu waxtaan nag suñ biir ñun ñëpp xam nañ ne police Sénégal ñu ngi def liggéey bu mucc ayib ñun ñëpp xam nañ ne suñuy frère suñuy papa suñuy commissaire ñoo fa nekk xamante nañ bu baax kon on se connaît xamante nañu Yaay Fatima xam ngeen fu mu dëkk bu ngeen bëggee xam fu mu dëkk yóbbu leen ko convocation mu wuy ji convocation bi mais bu demee suba bi wuy ji midi fan lay wuy ji kan maa ko convoqué bref bu fekkee nag dafa am ku ko convoqué wala man sama xel li may mooy waajooju ñoon sant Gueye te ñoo xam ne APR la bokk doon saaga Ousmane Sonko bu fekkee maa ko convoqué nañ dem ma ne li may wax président Froy wax naa ko nee naa ko ñi nga xam ne ñoo saaga Ousmane Sonko ci internet bi ndax Macky Sall nañ la sori ak mbokk ak bu nekkoon suma ndey sax mu saaga Ousmane Sonko bu keroog bu baax lay xam sa kel bu suma sëf